drapeau bi laa wane jigéen téye ko ci loxo càmmooñam di def élection Miss représenté Arabie Saoudi drapeau bi laa wane ay jigéen Missu Arabie Saoudi bi salle bi ñu doon defee seen concours bi mu ñëw ak moromu Missam yëpp écran bi ñu affiché ci laa ilaha illallah muhammadur rasulullah ndax Missu Arabie Saoudi bi dugg si na caricature gii ñuy caricature diine ji di foyee mandargam l'islam yi man ba ma koy dénoncé laale wooguma ci Ahmad Lo ku mel ni moom mais nag dama ko ci woo ne ko da ciy wax waaw léegi bu ci waxul sénégalais nañ xam ne li mu doon wax du dëgg loolu dong la jeex na amul leneen ngeen ne da ngeen ma terroriser pour dama ko tudd pour mu bañ ci wax di méngale di comparer yoo xam ne comparable Sénégal état islamique ak mbon gi fi xew dëkk yi nga xam ne tey boo demee ci dëkk yi nga xam ne mag ñi ñoo ko sampal seen bopp fu mel ne Touba suufu Serigne Touba la moo tax gis nga Serigne Mountakha lépp mu jël ko ay dogal lu lislaam bañ mu ne daf ko fay tere ndax lan biir këram la dafa mel ne biir këram titre boobu Touba am Tiwaawan amul titre boobu noonu la Seydil Hadji Malick dafa fekk Tiwaawan mu ñëw dugg si biir Tiwaawan am na loo xam ne bu fekkoon moo sanc Tiwaawan jag saaw ga nga xam ne moom la sanc jag saaw amul baar amul bu wadde nuwi amul boo demee dëkku diine yi nekk Sénégal yépp mag ñi samp ko li ñuy nekk ci état islamique protégé nañ ko seen bopp ku ci nekk ci benn dëkk boo xam ne fu mel ne Ndakaaru wala fenn nga installé fa day fekk ne sa suufas bopp sa zone ba nga nekk nga mën a protéger mais amoo sañ-sañu ne Ndakaaru yëpp wala biir Thiès yëpp wala biir Nangam yëpp biir Mbuur yëpp donte nitu diine nga bu fa nekk amoo pouvoir bu toll noonu comme bi mel ne bi Touba am bu mel ne la Medina Gounass am ñeneen ak ñeneen am ko Medina Gounass boo demee amul fu ñuy jaayee cigarette amul fu ñuy jaayee sangara amul fu ñuy jaay boîte de nuit amu fa ndax lan suuf sa góor gi Ahmed Saïd Ba ma ko sañ ci protégé na ko boo comparé sax foofu da ngay dugg ci ñag bi Sénégal dëkku diine boo fi dem fekk ñuy def naka su dul noonu ci ay baaraki boîte mu nekk fa nitu diine ba sañcu ko léegi lan moo indi comparaison bi ngay comparer ñaar yooyu léegi bi ma ñëwee woo leen ci lu mel noonu ne leen kat lii wax leen ci docteur na ci wax ndax yéen a nekk fii ne da ngeen di waxal dëgg da ngeen di xeexal dëgg lu waa tasawuf def ngeen génn ratatati takk rajo yi xutba ci laaj léeg-léeg conférence de presse bu ko laajee ngeen def ko conférence de presse bu fekkee am na kenn ku wax ko bokk ci tasawuf wax njombe bu leen jaralee conférence de presse da ngeen ko def ah waay Samba léegi Arabie Saoudi nag moom buur bi caay-caay gi depuis lors ngeen ne ci muut mi ndax lan Arabie Saoudi la xewee te Arabie Saoudi li tax mu intéressé na bu xewee woon Égypte wala mu xewee Congo wala mu xewee Bergamo wala mu xewee soono yoon mën na ci bañ a nekk mais Arabie Saoudi man dama fa am loo xam ne sama pas-pas la kaaba gi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dëkk réew mu symboliser loolu di àttewoo l'islam man dafa bokk ci sama wareef réew moomu ñu conserver ma ko ba saay-saay yi du ñu ñëw yàq réew ma te ci bunt boobu noonu la ñu nekk Salmaan ak doom ji di leen ci jàppale léegi bi ma waxee loolu lan lañ démentir information bi ay nit ñoo xam ne du ma tudd seen tur ndax loolu lañ bëgg la Ablaye Wade doon wax naan bu la doom tooñee da nga koy tëb dóor baay ja man noonu lay jëfandikoo ak ñenn ñi du ma leen tudd sax waaye dañu dem ne dañuy démentir information bi ma joxe te man du man maa ko joxe de site internet àdduna bi yépp ñoo ko joxe ba léegi amul fenn fu officiel fu ko Arabie Saoudi weddee ba fi ma toog di wax ni amul waaye nan la ñu def dañoo dem capturer benn image di ma ko yónnee xamuñ ne man mi ngi koy yónnee man maa leen gën a xam nu ñuy defee recherche ci information bu wér ak bu wérul ñu indil ma benn site internet technicien bi baal ma wan ma image bi nga mujjoon dugal léegi baal ma génneel ma image bi lii lañ ma génneel nee nañu dañuy démentir li ma wax mooy wane ne information bi ma joxe information bi am na sax déjà ñu bind ne wérut kon na ngeen teey ci information bi Makhtar Sarr joxe Makhtar Sarr a ko joxe wala site internet yi ma wane ni yëpp àdduna bi ñoo ko joxe léegi xibaar bi da ci am lu xoromu déedéet yii paase na amal loo ma lu ci topp yeneen image yi ci topp jox ma ko waa kay merci taxawal fii
gars yi dañ ne maanaam ñi ma interpellé neen wax leen ci mbir yi seen cheikh bi docteur Ahmad Lo na ci wax dañu ñëw génneel ma image bi ma njëkkoon a wane ak bii nii la ñu dem génneel ma ko ne waaw li ma wax noonu wérut information bi ma joxe nii wérut ñu ne waaw lan moo tax information bi wérul ñu ne waaw am na site yu jot a bind démentir ko ñu leen nu ñu tudd ñu ne hay'atu mukaafahatil ishaa'at moom moo bind démentir ne sàngara si ñu wax ne dañ koy jaay Riyad Arabie Saoudi loolu wérut maanaam ñoom ñi may yónnee image bi xamuñ ne maa ngi xool gis ñu bind 2018 mooy fi ma wëralee lu rouge lii 2018 xaaral ma reyaat tuuti maanaam njaayum sàngara si site internet yi yëpp tasaare ci àdduna bi presse bi yëpp àdduna bépp di ko waxtaanee 2024 bii la janvier 24 janvier 2024 la information bi tasaaroo ci àdduna bi léegi ñu ne information bi hay'atu mukaafahatil ishaa'at moo koy démentir ana lu fu mu koy démentir ñu capturer lii indil ma ko ma dem topp di gëstu gis ne lii def na 6 ans maanaam image bi def na 6 ans information bu ñu joxe woon ci Arabie Saoudi beneen gis nga mooy fu ma leen cadré waat ni defal leen il y a 6 ans ci ginnaaw hay'atu mukaafahatil ishaa'at mi ngi noonu waa kay information bii ñuy tasaare di wane ne Arabie Saoudi dañoo mayee njaayum sàngara loolu la ñuy démentir nii lii 6 ans ci ginnaaw la woon ci xibaar bu tasaaroo woon ci Arabie Saoudi ñu wane ne dañoo mayum njaayum sàngara fekk na boobu booy bi ñu ngi amoon projet yu jëm ci lu mel nii am ñu bindoon ñu ne dañuy génn di ko démentir léegi ñu ne nag man li ma wax site internet bi nga xam ne mooy weddi lépp luy rumeur yuy daw Arabie Saoudi moom moo ñëw weddi ko ne lii amut site internet bi ba léegi information bi ma wax ni am waxagu ci lii 2008 la boo xam ne 2018 la ñu ko defoon 2018 léegi gars yi loolu lañ teg suñu loxo ñun sénégalais yi ne pour loolu mooy weddi vidéo bi Makhtar Sarr def indi site internetu àdduna bi yëpp bind information bi léegi sénégalais yéen ñi toog di seetaan maanaam lan mooy seen problème ñoom ci lii xew Arabie Saoudi ne duñ ci wax waaye yemuñ ca de waaye da leen a jaral ñu jëli information 2018 pour wëddee ko lii xew 2024 bi loolu sénégalais yi boromi xel leen ñoom laa koy bàyyil